asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli jàll dolli wér dolli naataange si réew mi DGP bi day le 27 décembre la 2024 ah tubaarkàlla taw feex rek de baax na de ndax bu ngeen xoolee daal le 27 boobu décembre 2024 dafay nekk 11/2 le président Ousmane Sonko 1037 la di 11/2 kon lañu xawoon a ragal ndax xam ngeen nii le 27 boobu muy décembre jant bi dafay toll 5 degré ci Capricorne 5 degré loolu xawoon na indi sikki sàkka ndax Ousmane day sori këram dafay nekk en exil day sori këram lool mais liy defaraat mbir mi mooy le nombre 2 boobu koy defaraat ba noppi nag xéewal gi nag mooy lan mooy dafay xam nga Capricorne moom terre la muy suuf Ousmane di eau cancer di ndox nag bu sotti ko ci suuf tubarkal gàncax day daal di jiitu muy xéwal yi nar a ñëw kon daal lépp luñ doon xaw a ragal defaru na ci kàttanu yàlla li ma leen di xamal nag ci gàttal mooy bu ngeen bëggee natt Ousmane fi mu nekk nii ci jamono ñu toll nii ndax jamonoom la bu ko bëggee natt fi mu toll ci politique ak dayo bi mu am fi mu nekk nii ak li mu rawee gaa yi dañ di natt rek boo doon natt li ma yàlla may kus néew ci fajum cosaan mi natt leen ko foofu rek lëkkale leen loolu moom daal tubaarkàlla raw na gaa yi fi mu nekk nii man day amatuma looy wax xam naa daal incha allah rabbi bu soobee le 27 leen dégg xam-xamu leer nañ te it xel yi daloon na waaye dana gën a dal Ousmane dana leeral fi mu jëm si ñu ko xamagul ndax ñun moom xam nañ fi mu jëm te rafet nañ si njort waaye nag am na xëy na ñoo xam ñi ngi am sikki sàkka ba léegi le 27 nag li ma ne di ñaan mën ngeen may ko nopp si kàttanu yàlla loolu lu ma dana leer xel yi dana dal te nag may ñaan gaa yi ni leen nañu liggéey nag wax jeex liggéey fi des nañu bàyyi coow yeeg yu sew sewaan yi amul njariñ focus rek jëm si 2050 incha allah yàlla na fa yàlla yóbbu ñëpp te yóbbu leen fa si wér ak kàttan ñu ngi nuyu réew mi di ñaan réew mi di ñaan dal di naan jàmm di ñaan naataange xewal jërëjëf